yéen a ngi seetaan MMD Média salaamaaleykum benn rapport bu ñu ni lu ëpp téeméeri góor dañoo rey seen bopp ndax ay jafe-jafe dañoo xaru maanaam te li ëpp ci jafe-jafe yi nga xam ni moo leen gàllankoor ba tax ñu xaru mu ngi jóge ci seen diggante ak seeni ay jabar mu ngi jóge ci seen diggante ak seeni ay famille laaj nag ay jàngat yu am solo yoo xam ni am na ci fan yi weesu Serigne Mor Mbaye nekk psychologue xamle woon na ni sëy yu bëri li tax muy tas dañ ci dugg ndax intérêt moo xam ku góor ki moo ci dugg ndax intérêt wala ku jigéen ki moo ci dugg ndax intérêt finalité bi bu ñu nekkul ay nit yu am xel te gëm réalité fa muy mujjee du doon fu baax ay ennemis la ñuy nekk wala kenn sàkkal pexe ki ci des bu fekkee mënoo ko sàkkal pexe nga sàkkal sa bopp pexe mel ni kon sa existence dootul doon valable bu fekkee yaa ki nga ko séqal moom mu ngi dund ci kaw suuf benn bindkat docteur Ibrahima Fakki dafa waxoon ni bu dul woon contraire yi nekk ci àdduna yi baax du mus a des di am valeur law laa wujudul aks la ma kaana leen maanan yi am valeur yu bon yi amul valeur moo jox yi am valeur bi ñu am tey loolee nag liñ ci mën a dégg mooy saa bu métit amee yàlla indi na ay recours yoo xam ne mën nañ fa jaar soit nga muñ soit nga daanante ak sa xol wala nga wut loo xam ni mun na doon sa benn orientation nit ñi dañoo fàtte valeur yi nga xam ni moo sabab nekkinu doomu aadama ci kaw suuf di dellu ci yàlla te di ko ñaan moo xam nga nekk jullit moo xam nekk jullit benn solution rek moo am ci àdduna muy delloo yëf yi ci ki nga xam ni moo la bind lan moo sabab problème yi ci biir sëy yi ba góor ñi di xaru ba bi ci mujj nit xaru ba noppi rey ay doomam benn professeur doon waxtaan ak man di professeur Daouda Ndiaye mu ni ma kilifa dafa war a am porte de sortie mënu ko luy loolu mu fàttali ma wax bu ma sama papa waxoon yàgg na ay 1992 93 mu ni kilifa dafay am fu muy jaar wolof di ko wax buntu póot mënu ko luy loolu mu ni kilifa bu nekk ak jabaram ak ay doomam ci biir kër gi ñàkk a déggoo ak ñoom wala xuloo dox seen diggante mu jëw coow li laaxan ko kaneen ndax kooku def intervention nekkul ni dafa ragal jabar ji nekkul ni dafa ragal njabootam mais xëy na dem nañu ba kenn ku nekk ñëkk ñu dugal ci kaneen mu def ci intervention régler situation bi mag ñi bu njëkk dañu doon am ay porte de sortie bu ñu demee ci jamono nag ba kenn amatul porte de sortie parce que ki ngay liggéeyandool ñaar fukki at ki ngay liggéeyandool fukki at ki nga dëkkal ñaar fukki at amuloo ci moom confiance kon dëkkin ban sens la amati te yenente bi waxoon ñu ni yàlla da doon yónni Jibril muy ñëw di ko dénk ci dëkkaale di ko dénk ci dëkkandoo ba mu foog ni sax bu deewee dëkkandoo mun na koo donn ki nga dëkkal di liggéeyandoo ak moom ngeen am yenn ci ay relation ndax solution bu ma la trouver ci sa biir famille ñaari nit ak ñetti nit yëg ko moo gën problème bi nga téye ba finalement da ngeen di ñëkk ba bakken di ci rot nga rey sa jabar wala yow nga xaru pertement boobu ndax ni bëggoo kenn ku la xamal àdduna kenn mënulu sa bopp lépp ni yàlla binde doomu aadama mooy suba goo xëyee di nga am loo soxlaal kenn di nga soxla sax ko nuyu di nga soxla sax ko àndal fi ngay liggéey di nga soxla sax foo liggéeyee fekk fa ay nit di nga soxla sax ku la jaay loo lekk maanaam suba goo xëyee li nga soxla mu ngi ci nit ñi xaalis la lekk la santé la koo waxal la koo diisool la kon nit ñooñu ngay fréquenté mënoo ci ñàkk kenn koo xam ne sa confident lay doon bakken ni mu toll valeur doomu aadama ci kaw suuf importance su existence doomu aadama ci kaw suuf bu demee ba benn problème bu mu séq ak njabootam soxnaam wala doomam tax mu décrédibiliser wu ba egg ci di boom bakkenam war nañu poser suñu bopp ay question di laaj ñun ñooy ñan est-ce que xamati nañu ñun lan la ñuy représenter ci kaw suuf est-ce que xamati nañu ñun personnalité bi ñu am ci kaw suuf est-ce que xamati nañu ñun ñooy ñan fii ci àdduna crime dafa ànd ak histoire humanité nit rey na yaayam nit rey na doomam nit rey na baayam nit rey na cousin wam
nit rey na nit ndax jigéen, nit rey na nit ndax xaalis, nit rey na nit ndax suuf, nit rey na nit ndax dafa am jalousie bañ mu avancer. benn baaxu ci nag, mais dafa ànd ak histoire humanité. Déception dafa ànd ak dundinu nit. yow bu fekkee da nga am soxna wala nga am ay doom, yàlla bind ci ñoom ñoo xam ne méngoowul ak yow li nga bëggoon ñu mel ko. ànd dafa dagan, séparation dafa dagan. yàlla dafa bind ngay gérer nit ki di ko bégal muy bonheur ci yéen. yàlla dafa bind itam ay sanction, mais daf ko normaliser. sanction bi ngay def ak sa jabar dafa am limite. sanction bi ngay def ak sa ay doom dafa am limite. waaye toujours da ngay nekk ak ñoom ci wàllu dëgg. sanction benn bu jóge ci yow wala bi ngay bàyyi yoon defal ko boppam ci sa biir njaboot. yooyu yëpp nag bu ñu ko joxul valeur dafay dem ba ñun dootuñu xam position bi ñu war a taxawee ngir mën a sàmm suñu bopp, sàmm suñu njaboot. ban situation moo mën a metti ci diggante yow mi nekk père de famille wala nga nekk njaboot ci biir famille bi dem ci ay situation tax ba nga rey sa bakken wala nga rey sa ay doom. alors doom ji nga jur sax xamoo lan moo tax yàlla wàcce ko ci kaw suuf, et pourtant moom demandé wul pour juddu. yow bu fekkee dafa laaj sanction ci sa kaw, sanction day wàcc ci sa kaw. comme njaboot gi nga jur bu laajee sanction tegu ci seen kaw, sanction day tegu ci seen kaw ci yoon wi nga xam ni réew ma nga dëkk moom la saxal. mais yow ci say man-man, ci sa capacité humaine am nga jàppandalu régler situation bu fekkee dafa metti te nga nekk père de famille, nekk kenn bi nga xam ne moo téye famille bi. rey bakken du solution. ñaata nit ngay pénaliser, ban doye di ngay doye di ci sa génération, xamoo itam ëllëg lan ngay fekkee. pourquoi ñu ni fukki at lu toll ci téeméeri nit ak ñeent fukk ak nangam dañoo xaru, téeméer yëpp ay góor lañu, te li ëpp ci problème yi seen diggante ak seeni ay jabar lay doon. société bi aussi am na ci part de responsabilité. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf doon wax ni sëy kawlal ñaar ñiy sëy dong ñoo fa xaj. yaay amu fa place, bàjjen amu fa place, mag amu fa place. ñaar ñiy sëy dong ñoo xaj ci seen kawlal. kon est-ce que jaadu na ci ku jigéen ki muy déglu benn influence? déedéet. yonent bi tànnaloon nañu juróom benn jigéen yi nga xam ni seeni ay jikko baaxul pour nga takk leen. kuy wonku, kuy jàmbat, kuy dégg bëtam ci lu mu amul wala lu jëkkëram amul, kuy xeeb li jëkkëram am, kuy xalaat góor gu mu doon àndal démb. tey nag bu fekkee yàlla daf la nattu ci jabar yooyu nga am ci benn, kuy jàmbat, ku xeeb li nga am, koo xam ne loo ko defal mu tuuti ci moom, kuy xalaat góor gi mu doon àndal démb. ay jikko la yu bon yu ñu taamuwul nga takk jigéen di ko am. mais ndax mën nga ko changer? boo jéemee sottiwul, l'islam jox na la beneen recours, mooy divorce am na. l'islam bi la jox recours boobu daf la ko jox ci benn situation bu metti, parce que da ngay dund ci benn réew boo xam ne ci l'islam la ñu lay maye sëy, waaye du l'islam boobu mooy tas sëy. c'est pas facile. l'islam la ñu lay takkale sëy, mais du l'islam boobu mooy tas sëy ci réew mi nga nekk. donc da nga nekk ci ñaari nature yu bokkul. alors kii tas sa sëy bu fekkee daf la xañ sa ay bien yëpp, est-ce que yow bien moo tax nga existe ci àdduna? bien yi nga liggéey moom ko, est-ce que mooy jox valeur sa dundun ci àdduna? est-ce que jar na sa bakken? ndax bi ngay ñëw am na loo indi, wala ndax booy dugg bàmmeel da ngay yóbbaale bien yi? yëpp ay question la. personnalité ak crédibilité nit nag xëy na mënut a sax muñ ñuy jël ay bien di ko jox jigéen ba mu tàqalikool. njuumte yenn saa yi mu am ci wàllu yoon yi nga xam ne nit moo koy saxal, parce que nit kiy saxal yoon dafay juum, kon yoon mun na juum. mais yow mi nit yaay xalaat noo ciy mën a génne. wa fii anfusikum afala tatafakkarun. góor père de famille binduñu ko pour muy xaru, binduñu ko pour muy yemale dundam, binduñu ko pour muy rey jabaram, binduñu ko pour muy rey doomam. moo tax nag waaw ñu war a delloo siwaat suñu humanité, muy nit ku am xel tey xalaat. dafa am pacte bu doxoon suñu digganteeg yàlla. bi yàlla ne day wàcc nit ci kaw suuf, malaaka yi dañu ni yàlla ki nga xam ne yàq dong lay def ci kaw suuf di tuur ay deret. yàlla ni leen xam naa loo leen xamul. et pourtant li ñu accusé woon dëgg la. ñu ngi ci suuf di yàq environnement bi. yéen a ngi dégg
réchauffement climatique ñu ngi ci suuf di rayante kenn xamul chaque année ñaata bakkan ñooy rot te ay nit ñoo leen di rey d'accord xëy na loolu dafa ànd ak histoire humanité mais mun nañ ci exclure quand même nit kuy rey boppam du woon suñu aada ñun Sénégal te du suñu gëm-gëm ak diine bu ñu mën di bokk dafa am ay valeurs yu ñu mooñaale muy dañu bokk ñun ci xeet wi nga xam ni dañoo ragal dee ñun Afrique nit ku ñuul dañu bokk ci xeet yi nga xam ni dañoo ragal dee xam nga lu ñu mën a génne ci situation bi ñu nekk am xarit dëgg yombatul ndax ñaari ko wóolu daf lay wor am xarit dëgg yombatul ndax ku la xamel sa biir génne la ci biti am xarit dëgg wóorul ndax ñaare léegi lu la nit defal wax la ko mais ci sa àdduna même boo demee ba amoo benn xarit boo wóolu pour muy intervenir ci yow na nga xool nit ñi am tur te doon ay nitu diine te nekk ci rajo yi nit ñi am tur te nekk ay nitu diine te nekk ci jàkka yeeg jumaa yi te nekk ci daara yi te yàlla may leen fasaxatul lisaan ngay sàkku ci ñoom ñuy def ay intervention ci sa biir sëy tey bàyyi na koo xam ne rey na boppam xëy na bu demoon gis oustaz Alioune Sall du rey boppam xëy na bu demoon gis abbé Jacques du rey boppam am na ku rey jabaram tey xëy na bu demoon gis benn kilifa mbàkke wala benn kilifa bu sant si demandé ko lillahi wa rasul mu intervenir ci biir sëyam situation bi dina réglé wu te xëy na du egg ci rey boppam wala rey jabaram mbokk yi ci gàttal loo ñàkk-ñàkk xarit ndax xarit yombatul loo ñàkk-ñàkk ko wóolu ndax ko wóolu yombatul loo ñàkk-ñàkk koy wax sa secret ndax ko dénk sa secret mu génne ko ci biti wax ki mu wóolu que mu wóolu wax ka mu wóolu que mu wóolu wax ka mu wóolu mais yëpp dàmbale boo dajalee ñàkk ko mais fi nga nekk muy monde bi nga nekk muy dëkk bi nga nekk am na fa kenn ku ñu rus ku dul feeñal secret te nekk ci jàkk kenn ku ñu rus ku dul feeñal secret te nekk ci juma waaw man gis naa koo xam ni ba mu amee problème ak jabaram dafa laajte président wu tribunal ba nekk ca dëkk ba mu dem laajte kër président wu tribunal ba guddi la fa dem fekk fa gardien bi ba fa nekk gendarme ba fa nekk waxtaan ak moom ni dama ko soxla sama soxla personnel juge bi génn magistrat bi jàkkaarloog waa ji ni ko lan la woon munu ko dama am ak sama jabar problème bëgguma nag mu dem tribunal mais dama bëgg nga def médiation pour régler situation sama diggante ak sama jabar juge bi sol yëreem sol jàllaabeem taal otoom ànd ak waa ji ci kër jabaram waxtaan ak moom ni ko man may président tribunal man maa lay àtte ak sa jëkkër man maa fi ñoo bëgg nga juboo ak moom parce que nii laa nekkee ak sama jabar nii laa nekkee ak sama njaboot jigéen nii lay mel ci kanamu jëkkëram jigéen lii la ñuy sàkku ci moom wax ak moom ba ñun ñëpp ñuy jooy est-ce que kooku nekk ci tribunal bi réglé wul boobu la situation li ma lay wax ni benn histoire bu dëggu la bu am xoolal góor kooku xel mi ko yàlla jox parce que utal na boppam porte de sortie xëy na amul ku mu wóolu xëy na gisul imam bu ko defal médiation xëy na gisul sëriñu daara bu ko defal médiation mais xoolal en tant que nit ak xelam ak capacité de réflexion li ko xelam may mu dox guddi dem ci kër président tribunal bi ko waroon a atte ci tribunal bi pour tas sëyam ak jabaram mu demandé kooku def médiation pour régler sëyam xanaa kon bu amul porte de sortie itam créel na ko boppam. bu ñu rey suñu bopp ndax sëy bu ñu rey suñu bopp ndax ñàkkaalal nañ génne ay ñëkk ci suñu biir nit mënta nekk ci àdduna te ni kenn ci ñi nekk ci kaw suuf amul kenn ku ko mën a tax a reculer ci bu jëlee décision ci biir famille am loo të loo matale sa lépp loo man sa bopp loo antan sa bopp waroo ñàkk ci àdduna kenn ku naan la déet nga topp déedéet ji mu la wax kenn ku naan la waaw nga topp waaw ji mu la wax bu fekkee amoo ko demal nga wuti ko lépp du la yomb bu fekkee amoo ko def médiation amoo ko la ubbil porte de sortie va le chercher demal uti koo xam ne moo lay ubbil porte de sortie ngir nga am solution sa diggante ak sa famille sa diggante ak sa jabar ñun Sénégal xamuñu xaru xamuñu rey suñu bopp xamuñu rey suñu ay doom xamuñu rey suñu ay papa xamuñu rey suñu ay mbokk xamuñu jël paaka di ko jamante te mu ngi bëgg a nekk nag aw xewit day mujj soof nañ ko bàyyi loolu du ñun tàmm nañu loolu xuloo tàmm nañu lool xeexoo tàmm nañu lool werante waaye bu ñu xëyee def ko bu ngoonee ñu juboo àndaat parce que dafa am cofeel goo xam ni moo lalu ci suñu xol ba noppi mënuñoo bañante
ngelawaay nañ ëppale suñu bopp di rey suñu ay bakken di xaru ndax dañu am ak suñu ay jabar ay problème ñun ñoo war a régler situation yi ñun ñoo war a indi solution bu ñu ko indiwul jaaxle suñu xel sakk ba ñuy buum suñu ay bakken di rey suñu ay jabar di rey suñu ay doom anateet suñu xel nañ xóotal xalaat yi ñun góor war a indi solution ñun góor père de famille ñun góor war a jiite lépp waruñoo doon ñuy rey suñu bakken ndax difficulté àdduna ndax jafe-jafe àdduna ndax ñun ñooy wéeruwaayu doom yi ñooy wéeruwaayu jarbaat yi ñooy wéeruwaayu yaay yi ñooy wéeruwaayu baay yi bu ñu nekkee mag ñun ñooy wéeruwaayu tonton yi ñun ñooy wéeruwaayu ci gàttal njaboot gi wa fii ay diina ma xaalidu umuur bu ñu rey suñu bopp kon ñi des ci suñu ginnaaw fu ñuy jëleeti solution fu ñuy jëleeti wéeruwaay fu ñuy jëleeti ndëgër lay góor day indi solution mais du yokk jotee abonné leen MMD Média ñu partage ak yéen rek xalaat ndax dafa nekk sujet boo xam ni mu ngi bëgg alam ñëpp xel bu gàtt la ñu ci waxee nag bari na loolu ñu ci dàq wax ñu ci ëpp xam-xam ñu ci ëpp xóotal ci wàllu njàngin waaye ñu dajale xalaatu mag ñi ci waxtaanal dajale xalaatu borom xam-xam yi ñu ci waxtaanal ngir yeggi leen ko mu nekk lu ñuy waxtaanal mën ko jariñoo abonné leen MMD Média jaa ngeen jëf ci seen kóoluteef